asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki groupe Daaray Mag ñi ñu ngi leen di leen ziar di dikk ak yéen tey ci sunu ñetteelu enregistrement maanaam ñetteelu dars bi ci tontu maanaam son boobu demoon ci benn groupe ba benn waaye di ca tontu maanaam waxoon nañu danañ ci am ay band yu bare. waaye comme am na ñeneen ñuy waaj a tontu maanaam moom tontam dañ koy yemale fii bu ko defee li ci des ñi xaare ko yeneen tontu yi ñëw bañu wax lépp daal même ci groupe bi sax ci groupe bi maanaam fii lañ ci arrêté mais nag dañ continuer ci YouTube yi def enregistrement parce que xadiisu qabd yi moom waa ji lim na yu bare téere yam nekk Sunan Abi Daawuda Tirmisi wax na yu bare dañoo bëgg nag yooyu ñi di ko topp benn téere par téere Sunan Abi Daawuda xadiisu qabd ci nekk benn wéru ci du man maa ko wax nag man fànnu xadis du sama fànn moo tax man duma dayifal benn xadis bu fekkonte ne sama fànn la ma xam ni ñuy dayifal xadis duma wax benn téere dama naan xadis bi dayif waaye ñi nga xam ni seen fànn mooy xadis ñoom ñoo ni xadis sàngam dayif ma indi téere ba ca téere boobu ñi may waxal dañoo nangul borom téere ba borom téere bi nee na xadis bi wérul mais xadis boo xam ne si man Mouhamed Lamine Sall maa ni xadis bi wérul jële ko ci sama xalaatu bopp kooku moom kenn du ko nangu te kooko ëllëg yow man xam bu ma yàlla laajee loolu lan laa koy tontu parce que xam ilmul xadis du sama fànn du ma wax it ci ilmul xadis dama naan diw nee na mi nga xam ni moom xam-xamam ci xadis la màcc moom nee na raawi bii wérul waaye lu bon xam naa ni même bu dul sama fànn xam naa ni nag buñ nee kii wérul buñ nee kii matrook la buñ nee xadis bi daif ma ne xadis bi daif képp ba pare tim maa ngi ñaan ñi tontu nañ ma dimbale ci imam Malik ku ci wax rek imam Malik ngay tudd ca man dama ni li tax duma qabd te duma ko digle mooy yàlla dafa ni jóg leen taxaw julli te boolewu ci banque leen seen loxo te gisuma benn xadis buy tegtale ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee ba mu indi ci taf loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ ñi seet xadis ba mu wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu ko wax ci lam ñu mu tedd wa lii moo tax duma qabd duma ko digle mais mënoo fexe ba duñ la tudd imam Malik kenn yónniwu ko ci ñun imam Malik yónniwuñ ko ci ñun te ànd ak imam Malik amul fenn kenn ku mën a indi téere bu imam Malik ne qabd mooy sunna amul benn téere bu imam Malik wax ni man damay qabd man damay tef loxo ndey ci loxo càmmoñ déedéet moom kay dañ koy laaj loo xam ci waajoo xam ni si buy julli day tef loxo ndey jooram ci loxo càmmoñ loo ci xam imam Malik mu ni aayul waa Madina yépp loolu la leen di wax loolu mooy waxu waa Madina lan mooy seen wax tef loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ aayul ñoom nag dañ naan loolu mooy jëfu waa Madina maanaam téere yëpp dañ naan qawlul madaniyin laa ba'sa bi dalika mooy qawlul madaniyin ñoom nag dañ naan teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ mooy jëfu waa Madina te loolu amul ci benn téere léegi nag ñu déglu ko maanaam ñoom ñëpp imam Malik la ñuy wax te maa ngi ñaan nag son buñ may tontoo te waxu imam Malik la ñuy indi nañ xam ne tontu loolu moom ma ko buñ ma ko indi leen moom ma ko man waxuma benn yoon ni imam Malik lay topp ci wàccee loxo benn yoon waxuma ko ci man moo lii tontu ci man mooy ni ma xadis bii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe wala ñu ni ma xadis bii nga ni wér na ndax téere bi nga ko weddee borom téere boobu waxul dëgg man loolu laa bëgg a dégg mais koo wax ku ci wax rek danaa la imam Malik lii lay jëfe Ibnu Maaja si lii lay jëfe
yooyu taxul may wax imam Malik mën naa juum parce que xadisu ibn abil muxaariq bi mu indi kooku daañ ci ñëw moom lay tudd da ngeen gis même ni mu koy tuddee sax du noonu li mu wax ni mi ngi ci Muwatta da ngeen dégg mu ni xam nga Muwatta dama leen di jàngal Muwatta li mu wax ak moom li mu wax boo demee ci Muwatta la nga ciy fekk da nga ciy fekk xaddasani Muwatta baa ngi nii ma tiim xaddasani Yaxya an Malik an Abdilkarim ibni abil muxaariq albasri annahu qaala min kalaami nubuwa moom nag dafa ni min kalaamati nubuwa min kalaamati amul ci arab kalaamatun amul ci arab mu ni min kalaamati nubuwa al ula loolu it amul ci xadis bi ida lam tastaxyi déedéet ida lam tastaxyi jigéen lañ koy waxal mais muxaatab bi góor la ida lam tastaxyi fafal ma chita nañ déglu ni mu ko waxee ba pare ñi soog a dem ci xadis bi téere bi nga xam ne mooy téere bi mag ci l'islam ginnaaw alquran téere bi nga xam ne moom lañ njëkk xam muy téere bu xadis mooy téere bi ñuy wax al-Muwatta nga xam ne imam Malik moo ko taalif boo demee ca page 71 liñ naan firnde du teew bàgg di lëj mooy Malik ci yëm boppam lam ca indi mooy baabu wad'i yadi al-yumna wala baabu wad'i al-yadayni ihdahuma ala al-ukhra fi as-salah mu ne lii bunt la boo xam ne da ciy net li jël ñaari loxo yi benn bi nga jël ko teg ko ci bi ci des ci booy julli mu masalam qabdu ca bunt booba mu tudd ci ay xadis bokk na ci xadis ba mu ci indi xoola ay xadis yi mu wax nag ñaar rek la de mais da nga dégg bu limee ñaar yi ba pare daan ni ak yeneen ñaari xadis la wala luñ tuddee xadis mooy xadis boobu borom xam-xam yi dañ ciy sukkandiku ne yonent yi sax noonu lañ doon jullee. waaw xam nga yonent yu jëkk yi nañ daan jullee mais suñu yonent ba mu dikkee daf ñu ko war a digal xam nga yonent yu jëkk ya ñoom nañ daan jullee ñaari rakkaa lañ daan am suba ñaari rakkaa ngoon ñun ñi am na juróomi julli am na ñeenti rakka am na ñetti rakka am na ñaari rakka kon waa ji bu dikkee daf ñoo waroon ni bokk na ci waxu yonent bi mais yonent yi jëkk ya sax nangam la ñuy julli nan la ñuy jullee mais yonent yi jëkk ya seen julli seen façon julli bokk la suñu jël façon julli ñun. waaw ndax daf caa wax ne min kalaamati nubuwa al ula ida lam tastaxyi fasna ma chita. dégg nga min kalaamati nubuwa al ula loolu amu ci bu ngeen xoolee Muwatta foto naa Muwatta tegal naa leen ko da ngeen liir min kalaamati amu ci an nubuwal ula amu ci dañu moom kay am na xadis bu wér nag boo xam ni inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati l ula ida lam tastaxi fasna ma chita loolu moom xadis bu wér la kon Abdul Karim ci ñàkk a maandoo comme dafa ñëw dem jël xadis bi dem yokk ci nam ci yokke nag ci balaaxa moom la ñuy wax doxfu ta'lif dañ ko wax doxfu ta'lif ba pare mu indaale al lu ñuy wax at taaqid al maanawi. mu ne bokk na ci waxi nubuwa gu njëkk. dégg nga day firndeel nubuwa ya jiitu woon sax. aywa mu ne dañ daan wax ne kuñ amul kersa lu ko neex def. xam nga dañ daan wax ni ku amul kersa lu ko neex def mais est-ce que mën nga cay teg dañ daan wax ni teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmooñ parce que teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmooñ kooku jëf la mais jubul nga naan bokk na ci waxu yonentu yi jëkk ya boo du rus defal lu la neex bokk na ci waxu mag ñu jëkk ña yonent yi jëkk ya teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmooñ maanaam ta'lif lu dafa jubul waaw. mu teg ca wa wadu yadil yumna al yusra fi salat ak jël loxom ndeyjoor teg ko ci kaw loxom càmmoñ booy julli loolu it nee na ci téere yu jëkk yi nubuwa yu jëkk yi sax daf yaa ñëwoon. xam nga ca nubuwa yu jëkk ya ñoom ñoo wax loolu mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax digaluñu ko ak ki wax ci du sahaaba du taabi muy Abdul Karim ibn abil muxaariq al basri ak yéex a xëdd ak gaaw a dog. léegi nag xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu yéex a xëdd digal nañu gaaw a dog
ndax ummati bi xayrin maa ajjalu lfitra wa axaru suxuur mais lu tax teg ci tegu ca wa wadaau aymaanum ala chamailihim ummati bi xayrin maa ajjalu lfitra wa axaru suxuur te tegu ci lii kon min kalaamati nubuwa amul ci arab du wax kalaamatu al ula bi amul ci xadis bi moo tax baa ngi nii bu ngeen xool ngeen jàkkaarloog moom maanaam waxu imam Malik jàkkaarloog moom mais ba pare ci man li ma yéem mooy lu tax imam Malik wax ju ñàkke ni solo imam Malik ak xam-xam bu rëy ba di jël lii njuumte lu tol ne jël wax ji nga xam ne si jubul maanaam wadiyan ki ko wax xoola Abdul Karim ibn Abil Muxaariqi ana ibn Abdul Barri li mu wax ci tamhid ngeen déglu ko baax foto naa ko da ngeen gis def naa ci benn cadre big bu rouge mi ngi nekk ci tamhid juzu xaamis tamhid juzu xaamis nekk page 51 xoola ibn Abdul Barri ba mu indee xadis ba pare dafa ni wa Abdul Karim hada daifun laa yaxtalifu ahlul ilmi bil xadiisi fii dafihi wala fii dofihi waaye léegi xam nga man waxuma de Ibn Abdul Barri mooy wax Mouhamadul Amin Sall mënut a daifal benn xadis dama ni leen Ibn Abdul Barri nee na ci téeréem ba ñuy wax at tamhid juzul xaamis xaaju juróomeel ba boo demee ci page 51 foto naa ko mi ngi nii ngeen di gis du man de Ibn Abdul Barri nee na wa Abdul Karim hada daifun laa yaxtalifu ahlul ilmi bil xadiisi fi dofihi mu ne Abdul Karim mii ku lompañ la borom xam-xamu xadis yi wuute wuñu ni ci ñi nga xam ne ñoo xam xadis wuute ñu fi ci dofihi am na benn borom xam-xam Abdul Ahad Sané daje nañ ci Dakar ci Dakar maag moom ñiy waxtaan ba tudd Abdul Karim ibn Abil Muxaariq mu ne ma kooku xadisam mawduu la loolu moom ma ko wax min falqi fihi wa shaqi uznayhi illa anna minhum man yaqbaluhu fi gayri al ahkaami xaasa Ibn Abdul Barri nee na waxuma man de Mouhamed Lamine Sall xamul ci ilmul xadis lu muy jëlee responsabilité am naan di wérul Ibn Abdul Barri nee na waaye nag Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri am na ñuy nangu xadisam waaye nag ci lu dul ay attele xanaa buñ ne nangam boo ko defee maanaam yàlla dañ la gërëm boo ko defee da nga am tuyaaba ñu nangu xadis ba ndax def gi du wàññi dara mu tekkee ni wala yuxtaju bihi ala xaalin amul fenn yoon fu ñuy layee ci Abdul Karim ibn Abil Muxaariq te Abdul Karim ibn Abil Muxaariq moo solo xadis bii waa ji doon jàng te xamul nuñ koy jànge mook sëriñam ñoo ci bokk yam même sëriñam Albani de dinaa leen tegal sama munaqasha ak moom ba muy jéem a bañ ma yónnee xadisu Buxaari bi na mu ko jànge te moom dafa ni xadis bi ci tegu sax maanaam kon ñaari xadis la Muwatta indi liñ tudde xadis benn bi moom mii di wax ni mu ko jànge du noonu ba ca des na ko sëriñam jànge du noonu léegi Ibn Abdul Barri nee na wa min ajalli man jaraxahu wa taraxahu Abul Aaliya wa Ayyubu Saxtiyaani takallama fiihi maa waracihi maanaam ñi gën a rëy ci ñi nga xam ne si ñoo jam Abdul Karim ibn Abil Muxaariq mii sànni ay waxam ku ñuy wax Abul Aaliya ak ku ñuy Ayyub Saxtiyaani ab kooku ak ni mu sàmmonteeg ak ni nga xam ne si noonu la noppee maanaam ni mu bañ a waxee ci lu ko wóorul dal na ci ko Abdul Karim Abil Muxaariq summa Shu'ba ibn Abdul Barri nee na Shu'ba nee na Abdul Karim ibn Abil Muxaariq daif la Qattaan nee na Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri daif la imam Abu Umar ibn Abdul Barri nee na Ahmad ibn Hanbal nee na Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri daif nee na Ali ibn al Madini nee na Abdul Karim ibn Abil Muxaariq al Basri daif la Yaxya ibn Ma'in te kat xoolal ñii may wax ñëpp gaa yi nga xam si ñoo may contre xam nañ ñii may wax ñoom ñëpp xam nañ leen Yaxya ibn Ma'in moom
ñoom xam nañ borom waxkatu xadis yëpp nee nañ Yaxya ibnu Ma'in a'lamuna bir rijaali kon Ibn Abdil Barri nee na Abdul Karim hada daifun laa yaxtalifu ahlul ilmi bil xadisi maasu Lamin Sall bokkuñ ci de ahlul ilmi bil xadisi nee na ñoom wuute wuñ fi dafihi illa anna minhum man yaqbaluhu fi gayri al ahkaami xaasa wala yuxtaju bihi ala xaalin wa min ajalli man jaraxahu wattaraxahu ñi gën am na ñi nga xam si ñoo gën a rëy ci ñi nga xam ne ñoo ko sànni Abul Aliya Ayubu Saxtiyaani dégg nga Shu'ba Qattaan Ahmad ibnu Hanbal Ali ibnu Madini Yaxya ibnu Ma'in Ibnu Abdil Barri mooy wax de man daifa lu ma benn xadis nee na Abdul Karim mii rawaa an al-Hasan wa Ataa wa Mujahid wa Ibrahima an-Naxa'i dégg nga maanaam Abdul Karim ibn Abil Maxaariq mi maanaam jëlee na wax ci Xasanul Basri jëlee ko ci Ataa jëlee ko ci Mujahid jëlee ko ci Ibrahima an-Naxa'i rawaa anhu Thawri jëlee na ci moom Malik jëlee ci moom Ibn Uyayna jëlee na ci moom Saïd ibn Abi Aruba jëlee na ci moom wa kaana muaddiba kuttaabin maanaam wala muaddiba kitaabin nekkoon na koo xam ne si kuy mën a ku daan yar ci ab daara wala ku daan defar téere wa kaana xasana samti maanaam ku rafet ku taaru woon ak noppi la maanaam ku wegu la woon ci li nga xam si boo ko doon xool ci kanam ni moo tax mu ni xarra malikan minhu samtuhu maanaam dal gi mu amoon moo war Malik Ibn Abdul Bari mooy wax de maa ngi leen di seedaloo man waxuma yéen a ngi da ngeen jàkkaarloo page bi page 51 ci ak Tamhiz tome numéro 5 man waxuma mu ni xarra malikan minhu samtuhu walam yakun min ahli baladi fa yaarifuhu kama xurra Shafiiyu min Ibrahima ibn Abi Yaxya xadquhu wa nabahatuhu fa rawaa anhu wa huwa aydan mujmaun ala tajrihi wa dafihi mu ne la daloon Shafii ca Ibrahima ibnu Yaxya la ko daloon yeewute gim amoon dégg nga te xamul ni kii ku ñu jam la kon la daloon Shafii ca Ibrahima ibnu Yaxya moo dal imam Malik ci Abdul Karim ibnu Abil Maxaariq Basri maa ngi leen di fàttali ni waxuma de Abu Umar ibnu Abdil Barr ñi nga xam ni moom waa ji tudd na ko boole ko ci ñi nga xam ne si ñoom lay wéeruwaale moom nee na Abdul Karim mii Malik solo ci moom wérul xool Abdul Karim ibnu Abdil Barr lu mu ca teg nee na walam yuxrij malikun an Abdil Karim ibni Abil Maxaariq xukman fi muwatta'ihi mi xam nga lii dafa leer walam yuxrij malikun an Abdil Karim ibni Abil Maxaariq xukman fi muwatta'ihi maanaam na ngeen xool ak Tamhiid page 51 fotool naa leen ko rëddal leen aw rëdd wu xonq ngeen gis wax ji kon nee na Ibn Abdil Barri Lamin Sall waxul de man xadis du sama fànn moo tax du ma wax ci xadis damay nettali ñi nga xam ne si xadis seen fànn la ñoom ñoo wax kon Ibn Abdil Barri moo ni walam yuxrij Malik nee na Malik génnee indiwul jële ci Abdul Karim ibn Abil Maxaariq benn atte ci Muwatta am wa innama zakara fihi anhu targiban wa fadlan nee na loo xam ne si lu lay xeemeem loo ci jaamu yàlla la buñ ko jëlee ci Abdul Karim ibn Abil Maxaariq nga xam pour xeemeem loola jaamu yàlla maanaam boo jullee fukki rakka da nga am tuyaabay sàngam ñi ni yonent bee ko wax mu jëlee ko ci Abdul Karim ibn Abil Maxaariq dana ko nangu pour nit ñi julli naafila gi mu ni wa kadalika Shafii lam yaxtajja bibni Abi Yaxya fi xukmin afradahu bii lii Ibn Abdil Barri moom moo ko wax parce que ndax Ibn Abdil Barri moo tax at-Tamhiid lima fi l-Muwatta'i min al-maani wal asanid maanaam lii téere bi mooy li isnaad yi nekk ci Muwatta ak maanaa yi moom moo tax téere bi moo jóg léegi nag kon léegi nag lu tax ñu jël Abdul Karim ibn man li may jëkk laaj ba pare mooy imam Malik lu tax hadis bi ni mu dënge ci maanaam ci wax bi tarkib bi ci boppam jubul ba pare tim lu tax muy jëlee ci koo xam ni moom ñoo bokk maas te kooku niwul
maa jële ci saxaaba niwul maa jële ci yonent nekkul di ko jub maanaam ibn Abdul Karim ibn Abil Muxaariqi ak ibnu Abdul Barri nee na doon ko jub maanaam jam nañ xadisam ñaareel ba moom niwul yonent bi nee na min kalaami nubuwa xam nga min kalaami nubuwa benn bu fekkoonte ni sax ab saxaabi moo ko wax wala Abdul Karim ibn Abil Muxaariq daani maa jële ci diw mu jële ci diw mu jële ci saxaaba mu jële ci yonent sallallahu alayhi wa sallam bu boobaa sax mu tane mais nan la ñuy fekk xadis bii di ko tuddee ab xadis man mooy sama problème ba léegi ak imam Malik lu tax mu di ko indi ci Muwatta am lii ma ci wax nag lii nag du sama wax damaa nettali Abu Umar ibnu Abdil Barri moom moo nettali min xadis bi nag wala liñ tudde xadis min kalaami nubuwa du min kalaamati de min kalaami nubuwa ida amul al ula gi ngeen ko gis nii ci ni ma ko foto ida lam tastaxyi min istaxya yastaxyi lam yastaxyi am na nag riwaaya ida lam tastaxi min istaxa yastaxyi lam yastaxi waaye ida lam tastaxyi kooku bu fekkente ni muxaatab bi ab jigéen la kon min kalaami nubuwa du min kalaamati nubuwa amul ula ida lam tastaxyi fafal ma chita wala fasna ma chita benn bu nekk am na léegi nag min kalaami nubuwa ida lam tastaxyi fasna ma chita wala fafal ma chita wa wad'u yadayni ixdaahuma ala al oxra fi salaati munu cee tegu ñaar yi mënuñu ànd parce que mënoo ni min kalaami nubuwa ida lam tastaxyi fasna ma chita wa min kalaami nubuwa wad'u yadayni ixdaahuma ala al oxra dafa jubul kon léegi tarkib bi jubul waa ji ni mu ko waxee jubul Abdul Karim ibn Abil Muxaariq jubul te ibnu Abdil Barri nee na walam yuxrij malikun an Abdil Karim ibn Abil Muxaariqi xukman fi muwattaihi te kat xam nga nee nañ xoolal waa ji Buxaari nag indi na ko ci saxi boo dem saxi Buxaari ci baabu qiyaamul layl da ngeen fay fekk waa ji te ba te nee nañ imaam Buxaari ñi ñëw ci téeram yëpp ci saxiixam yëpp ñu wér lañ xoolal Abdul Karim ibn Abil Muxaariq mii ngeen di gis ak nii mu mel boo demee ca saxi Buxaari da ngeen cay fekk imaam Buxaari indi na ko ci baabu qiyaamul layl léegi nag ngeen déglu li mu wax ni firnde du teew bàgg di lëj ngeen xool xadis bi ni mu lëje ak moom ni mu ko jàngi ni mu lëje min kalaamati amul ci arab te dafa ne min kalaamati nubuwa al ula amul ci muwatta min kalaami nabi min kalaami nubuwa al ula amul ci mu benn muwatta nag benn riwaayatu muwatta amu ko ida lam tastaxyi amu ci ida lam tastaxyi min istaxya yastaxyi lam yastaxyi wala am na riwaaya ida lam tastaxi min istaxa yastaxyi lam yastaxi mais ida lam tastaxyi mooy tastaxyiina yaa fulaana lam tastaxyi moom nag ni ma ko jànge du noonu moom ñaari xadis yi nga xam si moo ñëw ci Muwatta te dafa ni ay xadis te da nga dégg bu waxee ñaari xadis yi ba pare danaan am na yeneen yoo xam ne te ñaar yi képp la te duñ ko tuddee xadis asar lañ koy tuddee kii benn asar bi muy waa ji ko solo muy Abdul Karim ibn Abil Muxaariq parce que dégg ngeen liñ ci wax ni moom daif la moom mii ni mu jànge xadis bi du nii beneen xadis ba na ko sëriñam jànge du noonu liñ naan firnde du teew bàgg di lëj mooy Maalik ci yëm boppam lam ci indi mooy baabu wad'i yadi al-yumna wala baabu wad'i al-yadayni ihdaahuma ala al-uxra fi as-salaa mu ne lii bunt la boo xam ne da ciy net li jël ñaari loxo yi benn bi nga jël ko teg ko ci bi ci des ci booy julli muy masalam qabdu ca bunt booba mu tudd ci ay xadis bokk na ci xadis ba mu ci indi mooy xadis boobu borom xam-xam yi dañ ciy sukkandiku ne yonente yi sax noonu lañ doon jullee waaw. dégg nga xam nga nee na borom xam-xam dañ ciy sukkandiku ne yonente yi sax noonu lañ daan jindee mais yonente yi jëkkee mun ñoom seen diine ak ñun suñu diine bokkul yonente yi jëkkee noonu lañ daan jullee ñu bëgg ko indi ab àtte ci ñun même Abdul Karim bu wéroon
bu wéroon ne li ci ibnu Abdul Bari wax amu ci même bu fekkoon ne noonu la demee moom li mu wax yonent yi jëkk ya la wax te moom Abdul Karim ibnu Abil Muxaariq du yonent du saxaaba du taabi. ndax daf caa wax ne min kalaamati nubuwa al ula ida lam tastaxyi fasna ma chita mu ne bokk na ci waxi nubuwa bu njëkk kon loolu day firndeel nubuwa ya jiitu woon sax. dégg nga mu ne dañ daan wax ne kuñ amul kersa lu ko neex def mu teg ca. daan wax wa wadu yadil yumna al yusra fi salaa. est-ce que loolu wax la loxoom day jot teg ko ci kaw loxoom càmmoñ booy julli loolu it nee na ci téere yu jëkk yi nubuwa yu jëkk yi sax. daf yaa ñëwoon ak yéex a xëdd ak gaaw a dog. loolu lépp ci benn xadis boobu la ko rotal. léegi nag xoola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu yéex a xëdd digal nañu gaaw a dog te boolewu ci teg loxo ndeyjoor ci loxo càmmoñ. ak yeneen xadis yoo xam ne rotal na ko ci bunt. dégg nga de nee na ak am yeneen xadis nee na ak yeneen xadis yoo xam ne rotal na ko ci bunt bi te wallahi ñaar képp la ñu tudde xadis benn bi moom la Buxaari jël yóbbu ca saxiixam loolu xam naa ne dañ koy def beneen son bu paree fii bala muy dem ca Buxaari loolu dañ ko wutal son boppam maanaam darsi bi moom ñaari son lañ koy def parce que ci la ñuy yem la ci des ñu xaar yeneen tontu yi ñëw ñu sokk ci génne maanaam darsi bi moom foog mu nekk ñaari son parce que ñaari xadis yi benn bi mooy bu Abdul Karim ibn Abil Muxaariq ba ca des mooy bii nga xam ni Buxaari moo ko fekk fii dem yóbbu ko ci saxiixam yokk ci la ko neex nam ko neexee la ko ci yokke te loolu foog ñu dikk ci yéen te da ngeen di jàkkaarloog moom nga bëgg moo koy teg ngeen jàkkaarloog moom teg seen bëri yéen ñëpp. boobu kon loolu ba tey day firndeel ne Imam Malik loolu la wax. kon mbokk mi naan amul benn xadis buy wax ci qabdu nee na du bu wér du bu wérul. xam nga loolu tuuma la ba tey yéen ñëpp seede ngeen musuma wax ni amul bu wér day dama ni fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam mu wax ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ci seen ndeyjoor loola laa ni amul bu wér amul bu wérul te fu ma ko waxee teg naa ca ni yéen sama seede yéen ñiy déglu fu ma ca waxee teg naa ca ni am na ñaar fukki xadis ak benn yoo xam ni benn wéru ci fu ko yonent bi waxee nag ci boppam nag laa ni amul bu wér amul bu wérul moo na ñëpp dégg loolu te ñëpp sax dégg nañ loolu xëy na moom mi dafa déggul ca sama son déggul lépp waaye yéen ñëpp yéenay sama seede musuma wax ni xabdu amul xadis bu wér amul xadis bu wérul déedéet dama ni fu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ndeyjoor seen loxo càmmoñ loolu laa ni amul bu wér amul bu wérul waaye ñaar fukki xadis ak benn yi moom moog néegu jargoñ ka baytal ankabuuti néegu jargoñ sax gën a dëgër. te moom miy wax ci jëm boppam bu demee ba ca biir wax ji sax nga dégg mu ne nga xadis bi ci ñëw wérul ba noppi tam moom nee na xadis bu wérul sax ñëwu ci. non am na wax ju day wax joo xam ne benn wér amu ne moom dafa fàtte. benn bu wér amu ci. beneen bi ci topp nag mooy bu ñëwee ci lii sunna la jël loxo ndeyjoor teg ko ci loxo càmmoñ booy julli boo taxawee te loolu li koy firndeel mooy li Buxaari yu indi ci saxiixam. xoolal bii talbis ba tey xam nga ci Muwatta bi muy jàng ñaari xadis ci ñëw benn bi mooy bii mu tuddoon min kalaami nubuwa bi ci des Buxaari fii la ko fekk dem jël ko yóbbu ko ci saxiixam moom kay na ko tudd fii benn rek xam nga mi ngi tiim ñaari xadis yëpp la ñaar yooyu mooy si ñëw Buxaari daal di koy jël yóbbu ko ci saxiixam maanaam kon ñaari xadis yi la léegi nag bu ko defee moom xam nga tudd na benn xadis bi daan nag am na yeneen yi ci rot mel na dafa am xadis bi ak yeneen yoo xam ne imaam Malik wax na ko te bi muy bëgg a wax ca Buxaari moom mooy bi Malik wax fii imaam Buxaari moo ko fekk fii ci Malik dem jël ko yóbbu ko ci saxiixam defar ba mu jekk am yum ci yokk yoo xam ne si yokk yooyu fokk dinaa leen ko leeral waaw fokk ma leeral leen yokk yooyu léegi nag indi naa leen ñaari xadis yi ci Muwatta léegi nag bu ko defee dañuy dem ci la nga xam ne si moom la wax ci moom la Buxaari indi te jële ko ci Muwatta ñaan yàlla may ñu
dégg ak topp bu ko defee man daal li nga xam si moom laay tëjee wax ci son bi mooy bu ma kenn indil tontal lii la imam Malik doon def benn waay buy tontu daal ni imam Malik wax na lii ca Muwatta wax na lii ca ibnu Qasim ibnu Mutrif mooy déggal Mutrif wax na lii ibnu Malik wax na lii ibnu naag déedéet man damaa bëgg ñu wax ma ci xadis imam Malik topp ma ko ci sadlu du jàgge imam Malik laa ci topp de imam Malik kenn yónniwu ko ci man kenn yónniwu ko ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ yónni waaye yónni wuñ imam Malik kon nag tontu loo xam ne si dañ may indil la imam Malik wax kooku man tontu loolu moom ma ko xam nga lan tontu laa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fii lay waxee ni bu ngeen dee julli taf leen seen loxo seen dënn wala ñu indil ma xadis bii te tegal indiluma leen ay waxi boroom xam-xam ci xadis yoo xam ni ñoom xam nañ leen ñu wax ni xadis boobu wérul mais lu dul loolu nag wax dëgg mën nañ ma koy indil de ma dégg ko rek comme ni ñëpp dégg waaye nag du ma jàpp ni loolu maa ko moom na ngeen seede ni imam Malik topp ma ko ci sadlu du sama dalil ci wàccee loxo du ci sama dalil ci wàccee loxo waaw loolu na ko ñëpp xam ñaan yàlla may ñu dégg ak topp seen mbokk Mouhamed Amine Sall wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu danañuy indil beneen son nag muy beneen dars bi ci xadis bi ñu wax ci Buxaari tey ñaareelu xadis li ci Muwatta dama koy tuddee xadis yëpp comme li ñu wax waaye man pour